أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد الكريم وعلى آله وصحبه ومن اقتفى آثارهم إلى يوم البحث والدين. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi nga xam ne ñoo safa di topp ak di bàyyi xel seen siiwal point net siiwal TV noo ngi leen di nuyuwaat baax di leen ziyaare bu baax a baax di ñëwaat ak yéen ci seen naafila guddi weeru koor tey nag mooy guddi ñeenteel gi nag sëriñ bi mi ngi wax ci Xuratul Ayni bëgg nañ ko ci julli mu julli ci ñeenti rakka bu ñu nekk fatiha benn yoon suratul kaafiruuna ñetti yoon ñeenti rakka bu ñu nekk ginnaaw suratul fatiha mu jàng suratul kaafiruuna ñetti yoon bu di guddi goo xam ne it bëri na ay ngëneel lool ak ay may yoo xam ne mi ngi ci ku war a xawee ci gën jaa rafetal taxawino di ñaan suñu borom tabaaraka wa taala mu defal ñu tawféex bañ mën ko taxaw ci gën jaa rafet anamu taxawin te nangu suñu jaam yàlla dégg suñu yëre not ñu suñu bakkan wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu bu subaa ak jaam incha allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين